أعوذ بالله السميع العليم الكريم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل لنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñu ngi lay nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant. seen mbokk Sëriñ Fallou Kane mooy ñëwaat ak yéen ci xasiida ku dëppoog jamono fi mu toll di xasiida goo xamante ni jamono yépp les ku baaxoo di jàng, rawatina jamono ji ñu toll muy jamono ju bari lënt-lënt ak i jafe-jafe ak i tolof-tolof ci wàllu social, di santé, ci wàllu économique, ci wàllu culture. muy ñetti anam yoo xamante ni day gunge doomu aadama ci jamono yépp, muy social, économique ak culturel, di ñetti domaine yu am solo ci dundinu nit. ba benn bu ci jagur rek dana feeñ la mu am jeexit ci dundinu askan wi. ba tax na ñu indil leen xasiida wa kaana xaqan alayna nasrul muminina. ginnaaw ba mbokk yu bari ñu ko sàkkoo pour ñu dellu si waat si, ndax boo xoolee contexte historique wu wa kaana xaqan day mel ni fa mu tolloon booba jamono dafay bëgg a tollaat baa mu tollu fa. muy jamono ju lëndëm ju doy waar. lim dikkee ci histoire boroom xam-xam yi jaar nañ ci jaar da ci nettali nañ ko ay yoon xam naa duñ ci yàgg, ndax li ëppul ci nit ñi njariñ li wala njariñ yi nekk ci biir xasiida gi moo leen di gën a yitteel, moom la ñuy gën a laaj ba faj aajo jooju ñu ciy wax ak saafara jafe-jafe àdduna ñu mën ko see saafara, mën ko see faj. ndax sëñ bi dafa daan wax ni, bind na ko sax ni, xasiida yi mënees na ci fas ay soxla, mënees na ci ñaan, te ñaan yu nangu lay doon. ku ci faj sa soxla yi suñ boroom dana ko saafara. day dem ba sax moom sëñ bi di ñaanal ñuy jàng xasiida yi. wa kaana xaqan alayna nasru muminina wax nañ ni ci Murtani muy gànnaar boo fa sëñ bi nekkee muy juróom-ñaari at yi, am na naar bu fa newoon bu ñuy wax Abdullahi ibnu Ayyi, di fa woon kilifa, doon jaxasoog sëñ bi ci yu bari. moo tëdd guddi gis fii nelawam sëñ bi di ko tàllal xasiida wa kaana xaqan alayna nasrul muminina ngir muy saafaras jafe-jafe yi amoon jamono yooyu. muy la ko tàmbalee 1900
jàpp 1905 jëm 1910 ba boroom xam-xame jamono yee sax muy analyse yi gisoon nañu crise dana am muy la crise des années 30 le jeudi noir 1930 ya ko waraloon yépp jamono 1900 nga tàmbali dafa tàmbali woon nag di wàlliyaan si jëm Afrique sowu jant waaye problème yu doy waar ci wàllu social ak économie ak culture bi Abdullahi moomu géntee gént googu nag dafa ñëw ci sëñ bi wax ko ne ko dama gént nga may jox xasiida goo xamante ni mooy saafara jafe-jafe jamono mu tudd wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin bëggoon nga dimbali si mbindeef ñu ko waxee loolu la sëñ bi jóg ci niñ ko nettalee dugg ci biir xayma gi maanaam ci biir néeg bi génne xasiida wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minina muy mbind mu tooy te diggante bi mu duggee ci néeg bi mu génnee matul une minute mot ay quelques secondes muy li yéeme di xar baax moo tax ñu naan xasiida xar baax la li xaadatin wa fii la muy ak alxamis di fukki fan yi mujj ci weeru kooru atum junni ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak ñett ci atum gàddaay alxamis gi mujj ci fukki fan yi koor nag ci atum yu junne ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak ñett ci atum gàddaay gi boo ko dee xool ñaar fukkilu fan wala ak juróom mooy dëppoog le 23 novembre 1905 mu mel ni kon le 23 novembre bii ñu jëm 2020 ci law xasiida wa kaana haqqan di am 115 ans téeméeri at ak fukk ak juróom buñ demee ba sa ñaar fukki fan ak juróom ci koor gi ñu dënmal ci la koy doog a matal ci atum gàddaay gi kon le 23 novembre 2020 bi ci la wa kaana haqqan di am 115 ans muy xasiida gu spécial li tax muy xasiida gu spécial mooy xasiida yi li ñuy bari bari ak lu ñuy am njariñ wa kaana haqqan nga mën a yëkkati waat ne saafara mbiri àdduna moo tax sëñ bi génn ko donte yeneen yi sax am na si yu ko man waaye moom nga mën ni moo tax ñu génn ko ndax moom lañ ko diis mu dugg génn ko muy mbind mu tooy mu ropp ci baaraam yi wet bu ne tooy wetu ginnaaw gi day tooy wetu kanam gi tooy mu jox leen ko ñu téye ko moom moom ne leen ndimbalu lu jóge suñu boroom a ngi ni ndimbal lu jóge suñu boroom nag yaatu na ñépp xañ nañ ci amaana buñ demee ba jamono tollu foo xamante ni nit dana toll ci jafe-jafe foo xamante ni la koy jaral bakkanam ñàkk xam moo koy waral wala ñàkk gëm li ci xasiida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin amaana sax muy ñàkk xam moo tax boroom xam-xam yi duñ deñ di wax duñ deñ di leeral ndax li ci sëñ bi wax ak nam demee woon booba ba sëñ bi génn ko muy ab sénégalais murid yi am ko seen dëkk sénégalais am ko ci Sénégal ba noppi bàyyi ko fi di wuti loo xamante ni da leen di jaral seen bakkan des yi loolu kon ñàkk xam mën na koo waral
ndax amaana bu ko ñeneen amoon de kenn du leen sut ndax li ci nekk xajut ci àdduna li ci nekk ci xéwal ak i njariñ ak i xeeti xam-xam buñ ko gënoon a exploité lu bari dana soppeeku ba tax na danañ jël li nga xamante ni moo amal njariñ askan yi muy bayit yi nga xamante ni utile nañ jéem cee tasaare liñ ci jot a xam waa ñu leeral ko si ba sax booy jàng xasida gi ba ak ci bërëb yooyu bu dee bërëb bu méngoog li nga bëgg la nga yéene ko ci ndax wa innamal a'maalu bi niyaati muy ay bërëbu yéene kaayu ñaan te ay bërëbu ñaanukaay ndax lu ne it am na yoon lu ne it laaj na xam-xam ndax sëñ Muntaxa Mbàkke sax yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko day wax ni xaside yi ñi nga xamante ne jàngi woon nañ xeeti xam-xam yu bari bañ koy gisi am na ci xaside yoo xamante ne ñoom la ko sëñ bi jagleel ñoo ko mën a leeral li ci nekk kon laaj na xam-xam laaj na gëstu ñi ko xam nag da koy gëstu si jariñe wàññiwul dara ndax xam-xam bu dul jariñe day nekk xam-xam lañ suñ borom sax sa wàjjal muy xasida gu technique ci nim dikkee ci disposition bay di ni ñu taftaloo dafa xaw a technique maanaa yi it xaw nañoo technique ndax bari na baadu si nekk yu nuroo te duñ bokk lu ñuy firi loolu sax xam naa ci wàllu balaaxa lay doon ak adab boroom xam-xam nañu waxtaan nañ ci ay yooni yoon xéewali si nekk yi ak njariñ yi doomu aadama yi dong nga tax sëñ bi def ko ci ndax waxoon na ni kanziyal kitaab wal xadiis wal adab laa jàmm fidda wala jàmm dahab nee na moom trésoram mooy téere yàlla bu sell bi di alquranul karim ak xadis ak i teggin xadis maanaam jàngalam yonante bi ak ay teggin adab waaye du caagi ni da ngay boole mbooloom luy alal ak mbooloom luy wurus jàpp ni moom mooy trésoram kon moom nekkul fi lii doomu aadama yi la ko dimbale kon buñ duggee si xasida gi dañuy indi bayit yi niñ disposé woo ba nit ñi mën koo comprendre ndax ñaari bayit danañ lëkkaloo ci xasida gi ci maana wala ci baatin te duñ dend ci jàngin loolu dafa am ci xasida gi moo tax muy xasida bu technique wakaana xaqan day xasida xar baax di xasida cant di xasida ñaan maanaam faj aajo ñetti aaya alquran la ko sëñ bi tëggee ndax xasida yi lu ci bari booy xool seen njariñ maanaa bi dafa sax day ñëw ci zaahir wala moo ñëw ci baatin ndax boo xoolee aaya yi mu ko tëggee ñaari bu dee xasida gu mu tëgg yëpp aaya alquran la wala turu yonante bi maanaam da nga mën a xam maanaam xasida gi ba tey tamit nombre bayit yi maanaam limu bayit yi ñaare xasida yi seeni mbir dana si ne wala seeni secret danga nekk ci limu bayit yi wala mu nekk ci tur wi am mën naa moo xam alquran lañ ko tëggee ay alquran wala ñu tëggee ko ci turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala moo xam tur woo xamante ni da koo fent dëppale ko xasida gi wakkaana xaqan nag dafa indi ñaar yooyu yëpp ndax ay aaya alquran lañ ko tëggee ba noppi li mu bayit yi tamit day am lu muy wund aaya alquran yu ñu tëggee xasida wakkaana xaqan alayna nasrul mu'minina bis njëkk moo ci gën a fés mooy woowu ma wax léegi moom la ñuy gàttal naan ko wakkaan xaqan aaya bi ma ngi ci sóoratu Ruum
wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin li wartee suñu dëgg-dëgg de mooy dimbali way gëm ñi moom lay firi aay boobu nag da ko see way ñetti yoon ba mu jeex tàmbale ko ca waaw ga ba sa noon gu mujj ga mu'minin daal di indi fastajaaba lahum rabbuhum di aayam ñaan way ko ñaari yoon ba mu jeex dooga indi fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa bima kaanu ya'malun muy aayam nangu ñaan di aaya félicité di aaya buy digge ay may yoo xamante ni kenn xamut fu mu yem boo xoolee bayit yi day tolloog 150 vers mooy bayit téeméeri bayit ak juróom fukk ñu la xasida yi toll ndax boo wàññee xarafi wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minina boole ci sàdd yi sàdd boo ko déggee mooy sàdd yi nes ci kaw yenn xaraf yi dañ koy multiplier day ñëw ñaari yoon ñaare boo ko wàññee ni wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minina ñetti yoon fastajaaba lahum rabbuhum ñaari yoon ak araf yi fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa bima kaanu ya'malun da nga gis ni téeméeri xaraf xuruf lay doon ak juróom fukk muy 150 lettre bu ci nekk daf ko way benn vers muy benn bayit arafu ne benn bayit la 150 nag day dëppoo turu sunu borom màgg wi ñu woowee alim mooy sunu borom aji xam ji nga xamante ni moo xam lépp amul lenn lu ko ump moom la nasaraan di wax l'omniscient ki nga xamante ni moo xam lépp mu ñaar fukkeelu tur yàlla ci asmaul husna yi moom alim ayin gi 70 la juróom-ñaar fukk laam gi 30 la mooy fanweer muy téeméer yaa gi fukk la muy 10 muy 110 téeméeru fukk mim gi ñeen fukk la mooy 40 muy téeméer ak juróom fukk 150 tolloog xarafi wa kaana haqqan kon nga dégg si ni day xasida xam-xam bala laata muy doon lenn xasida xam-xam la ndax xeeti xam-xam yi si nekk daa bari astronomie ngi ci astrologie mi ngi ci géographie dans l'espace mi ngi ci mathématique mi ngi ci ak xam-xam yu bare mi ngi ci même histoire mi ngi ci ndax booy segg xuróof yi ci baati ñaare dana bëri date yoo xamante ni dana feeñ ci histoire mouridisme yoo xamante ni nombre jour bi dana ñëw nombre weer wi ñëw ak année bi daal di ñëw loolu lépp ci ay chiffres lay dikkee ñaare te booy xool sax sëñ bi daf cee nett lenn ci histoire am lenn ci jaar-jaaram ñu xas yi dëkk xam-xam ñu duggee ci bayit yi nag bayit wu si njëkk moo tijji wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minina gu njëkk gi muy wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil mu'minina wa shakur wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil mu'minina wa shakur nga déggee ci ni xasida yi xasida cant la ndax ñaare moom day tudd yàlla ba noppi sant doog a ñaan li muy ñaan day delloo lépp suñu borom ba noppi doog a ñaan day def tawakkul bari na xasida yu mu koy def moom la way wa kaana haqqan gi tàmbalee ko sa wajjahtu ba ca nunug mu'miniina ga muy nafayta iblisa li xayri ya bada
fi shahri daa wa kullu man lam ya'buda nafayta iblis li xayri abada fi shahri daa wa kullu man lam ya'buda fala wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minina bu njëkk gi yem muy bayit numéro 1 ba bayit numéro ñaar fukk ak ñeent vers 1 jusqu'au vers numéro 24 muy wakaana bu njëkk bi ñaareelu wakaana xaqan gi mu wayaat ma ngi ko tàmbalee si wajjih liman qad amanu wa aslamu wa ahsanu muxjila man lam yuslimu daa di jeexee sa najayta man bi taallahu maa min ash-shayatin fa shukr yasmaa najayta man bi taallahu maa min ash-shayatin fa shukr yasmaa ñaareel wakkaana xaqan bi fa la yem mel ni kon ñaareel wakkaana xaqan bi ci bayit numéro 25 la tàmbalee jeexee ci bayit numéro 48 mu wayaat beneen ñetteelu wakkaana xaqan mu tàmbalee ko ci wajjahtu shukriya ila rahman al maliki rahimi dil azman daa di jeexee ca najaaka abduka xadima abdika murtajiyan nayl munna min indika najaaka abduka xadim abdika murtajiyan naylal munna min indika wala ñetteel wakaana xaqan gi jeexe muy bayit numéro 49 ba bayit numéro 72 muy ñetti wakaana xaqan alayna nasrul mu'minin la ko dalee bayit numéro 1 ba numéro 72 kon wakaana xaqan alayna nasrul mu'minin la ko way ba muy ñetti yoon waaye nag benn wakaana xaqan bu ci nekk da ngay gis ni day am benn en-tête wala phrase d'attaque ni ma ko mën a misaalee mooy lu mel ni chapeau mooy mbaxana boo nee wajjahtu mooy bayit wu njëkk wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila walil mu'min wa shakur ba ca nafayta iblisa li xayri abada fi shahri da wa kulla man lam ya'buda am na chapeau maanaam bayit woo xamante ni moo ko ubbi mooy caabeen boo jëlee it ñaareel wakkaana gi noonu wajih liman xad amano ba ca najayta man bi ta'ala wa maha moom it am na bayit ci biir xasida gi yoo xamante ni moo koy ubbi wajjahtu shukriya ñetteel wakkaana gi ila rahman ba ca najaaka abduka xadim abdika murtajiyan neelal mun naa mi indika moom it am na bayit wu koy ubbi ci biir xasida gi muy yan bayit muy ñetti azhabta yi ma leen doon wax ci tàmbali bi mooy ñetti azhabta yi nga xam ne benn bayit lañ leen di lim muy alif yi nekk ci diggante keef gi ak nuun gi moom la way ba muy ñetti yoon waaye boo koy wàññi benn yoon nga koy wàññi comme bayit muy yenn ashabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu mu'minan ya za daman ñaareelu mooy ashabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman ya za daman ñetteel bi mooy ashabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muhsinan ya za daman bu ñetti ashabta bu njëkk bi mu'min yi lay wax mooy way gëm ñi way gëm yàlla yi
ñaareel bi di wax muslim yi mooy ñi nga xamante ni gëm nañ yàlla boole ci gëmaal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ñetteel bi di muhsin yi ñi nga xamante ni gëm nañ yàlla gëm rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi di jëfin wu rafet di pratiquer islam pratiquer wu mat di ko sell te di ko rafetal. kon da ngay gis ni ashabta gu njëkk gi moo ubbi wa kaana xaqan gu njëkk gi ndax foofu mu'min yi lay wax moo tax mu ne la ila waliyil mu'minina wa shakur ñaareelu ashabta gi mooy caabi ñaareelu wa kaana xaqan gi muy la si yàkkoon na musliman foofu muslim yi lay wax moo tax si ñaareelu wa kaana gi mu ne wajih liman qad amanu wa aslamu foofu way ngëm ñi lay wax wax seen moo ji la man lam yuslimoo kon man lam yuslimoo foofu jullit ñi nga xamante ni gëm nañ ba noppi gëm rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko moom. ñaareel wakkaana gi ñetteel wakkaana gi nag da ngay gis ne ñetteelu ashabte gi moo ko ubbi muy muhsin yi foofu da ngay gis mu ne la wajjahtu shukriya ila rahman foofu indiwut baatu muhsin waaye shukri la indi ashakur mooy cantaako ni nga gis ni foofu dafa boole martabay mu'min ak martabay muslim ak martabay muhsin moom la contracté mu jox ko darajay abdu shakur mooy ab jaam boo xamante ne ab cantaakoon la jaam boo xamante ne lépp lu mu def ni xam suñ boroom damu na xalim ak bàkkaaram lay waral ni dafa boole ñett yi muy abdu shakur dafa ñëw ba ci mujjantelu bayit wi mu ne zil azman moom mi nga xamante ni mooy borom ñetti jamono yooyu yël ma leen di wax mooy ñetti caabi yi laysa yakun mu'minan yaza zaman laysa yakun musliman yaza zaman laysa yakun muhsinan yaza zaman ñetti jamono yooyu la contracté fi boole ko kon moo lay wan ni dafa boole mu'min ak muslim ak muhsin mu jox ko abdu shakur ab cantaakoon muy martaba boo xamante ni àgg fa yombul. nga gis ni kon li ma la doon wax ni xasiida gi dafa technique feeñ na fi ndax ashabte yi sore nañoo ñaare ñetti wakkaane yi te bu ci nekk day ubbi benn wakkaana xaqan moo tax xasiida gi dafa technique xasiida guñ ràbbale la waaye ni ñu ko leeree nii boo ko seetloo bu baax téye téere bi di ko xool dana gën a mën a dugg sa bopp. kon wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin ñetti yoon yi mu ko way foofu la jeexe naajaaka abduka xadima abdika murtajiyan naylal muna min indika bayit numéro 72 juróom-ñaar fukk ak ñaar. kon day ñëw ci fastajaaba lahum rabbuhum nga xam ne way na ko ba muy ñaari yoon arafu ci ne fastajaaba lahum rabbuhum gu njëkk gi mi ngi ko tàmbalee ci faaza lazina sa'idu bil xayri wa baa wa lam yas'adu bi dayri faaza lazina sa'idu bil xayri wa baa man lam yas'adu bi dayri di bayit numéro 73 moom la way ba ca bayit numéro 87 muy min nii lahoon fa andin wa shako ta xidmatin lil Mustafa abdi shako fastajaaba lahum rabbuhum mu njëkk gi fa la yam ñaareelu fastajaaba lahum rabbuhum gi mi ngi ko tàmbalee ci faaraxtu jumlata minal mubaahi liman kafaaniya dawin nubaax
di bayit numéro 88 mu way ko ba ca bayit numéro 102 di Muhammad sala alayhi bi salaam wasilati lahu wa li qaadal kalaam Muhammadun sala alayhi bi salaam wasilati lahu wa li qaadal kalaam muy bayit numéro 102. nga gis ni kon li ma la waxoon ni fastajaaba lahum rabbuhum aayam ñaan la ak nangu ñaan feeñ na fi ndax bayit numéro 102 moo ko tëj te 102 day tolloog lu ñuy wax mubiin mooy lu leer mooy lu leer loo xamante ni dafa leer nañ ba nit ñi mën cee teg seen bër muy ñaan goo xamante ni ñaan gu nangu la kon moom lim ñaan ci xasida gi fas ko ci lépp nangu na koy jàng nag mooy mën a góorgóorlu ak di mën a gëstu ba xam nam cay ñaane moo waral leeral yu mel nii kon mu des fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa bima kaanu ya'malun kon moom da ngay gis ni bayit numéro 103 fa la koy war a tàmbale ndax 102 fa la tëjee fastajaaba lahum rabbuhum ñaareel bi fala ta'lamu nafsun gi nag mi ngi ko tàmbalee ci farxanil akramu tafrixan yadoom bi annani xillun wa xibbun wa xadim farxanil akramu tafrixan yadoom bi annani xillun wa xibbun wa xadim di bayit numéro 103 fa la ko tàmbalee ba ca noonu yaamaluuna ka mu ne ko naajaaka abduka alxadimu da salah musalliman ala muzaxsiin xulaax di bayit numéro 150 téeméer ak juróom fukk moom tëj xasida naajaaka abduka alxadim da salah musalliman ala muzaxsiin xulaax vers numéro 150 tolloo alim sunu borom aji xam ji nga xamante ni dara du ko ëmb di l'omniscient wala ko tëjee dana taxaw taxawaayu allahu alam yàlla moo xam ulama yu bari di tëjee kon nga gis ni xasida gu neex la ci boo ko miinee ci boo xamee ni boy ni bayit di disposé wo xasida gu neex a jàng la xasida guy ubbi doomu aadama la ne alim aji xam ji lañ ko sëñ bi tëggee ci disposition bay di xasida guy dimbali nit la nag ndax wa kaana haqqan alaynaa nasrun mooy ndimbal moo tax boo jëlee aaya bu njëkk bi mu ko wayee moo clé yi maanaam baa di si gën a am njëriñ mooy nasrun ndimbal aide haqqan bu dëggu mooy réel mu'min mooy way gëm di croyant dimbali ab way gëm kon lu war la lu daal war a doon lu dëggu ci doomu aadama ndax warteef la kon gis ni xasiida xam-xam la xasiida xar baax la ci ni mu ñëwee ci histoire waaye xasiida ñaanukaay la bu ñuy xasiida ñaanukaay la nag moo taxoon lépp ci nit ñi di leerlu barabu ñaanukaay yi ak nees si ñaanee jàng xasiida nag dafa am ñaari façon jàngin am na ku jàng xasiida ngir ni murid la jàpp taalibe ndigalu sëñ bi la ñuy jàng xasiida yi mu koy jàng di si ñaanal sëñ bi wa ilaa mu si ñaanal boppam wa ilaa mu si ñaanal way daw ñi wa ilaa mën naa bañ a doon murid di doon ab soppeeb sëñ bi di jàng xasiida yi ñi ko ab jullit war a defee kooku da koy jàng ngir bëgg yi da koy jàng ngir ni am murid la ndigal la ci sëñ bi ñu jàng
loolu nag genn façon jàngin la. am na keneen koo xamante ni nag moom day jàng xasiida gi ngir tarbiyu ko, day tarbiyu xasiida gi comme ni ñuy tarbiyoo tur yàlla ba am mbóot mi wala ba am ca ubbeeku, ndax mbootum tur yàlla xajul si doomu aadama danga ciy am ubbeeku rek. ki nga xamante ni nag day tarbiyu xasiida gi mën naa dem ba am ci ubbeeku ba xam ci loo xamante ni kee koy jàng du ko xamee noonu. loolu nag yombul ndax yoon wu yàgg la te gudd te jafe te bëri nay pakk-pakk, bëri nay metti, ndax lenn lu ci nekk day doon ab jaayante ay nattul si ñàkk ba keroog suñu borom di la dimbalu suñu borom nag mooy tax nga mën a am mbootum wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. ndax dafa bokk ci xaside yi gën a spécial, xaside yi gën a yéeme ci xaside sëñ bi. ki tarbiyu xaside nag moom moo mën a jël bayit ci xaside gi ne la bayit yi boo ko defee nii ak nii danga ci am lii ak lii ak lii, ndax waaye suñ borom a koy xamal wala xaside gi di ko xamal wala suñ borom boole ko leneen loo koy xamal, kooku am na sañ-sañ boobu. mën naa jël aw bayit ne la boole kook leneen muy alxuraan muy alxuraanul karim wala muy weneen tur yàlla wala la leen, waaye lenn lu ci nekk da koy teg ku wér yaqin la ci am. nga xamante ni nag moom da koy jàng en tant que murid wala en tant que soppee sañ la see ñaan bu àggee ci barabu ñaanukaay yi. moo tax barabu ñaanukaay yi bu koy leer ndax benn soxla bu nekk la koy faj, soxla yi bokkuñu. kii day bëgg ubbeeku, kii soxla wërsëg bu yaatu, kii soxla ak yëkkatiku maanaam ak palu, kii soxla ak mucc ak muslaay, kii soxla jàmm. loolu lépp ay aajo la. ba tax na dinañ indi waxtaan yoo xamante ni soxla yi gën a yitteel doomu aadama yi ci jamono ji ñu toll moom la ñuy xool bayit yi ko mën a saafara duñ ci mën a génne te am ci ndigal ñu génn ko. ndax Cheikh Sidi Muxtaar mu baax ma yàlla na ko suñu borom yokkal ko ay leeram joxoon nañu ci ndigal, kon danañ ci ñëw ci bayit yooyu la. lu ci mel ni ñaareelu bayit wi dikkun yaa waliyu yaa qadiru yaa nasiru lil mu'minina innaka alhaadi basir. barabu ñaanukaay la ndax juróomi tur yàlla yooyu waxoon nañ ko ci waxtaan dafa jàpp suuratul ixlaas. waliyu 40 la, xadir 314, nasir 320, haadi 20, basir 272 muy 972 yi adadu suuratul ixlaas. adad nag buñ ko waxee mooy bay tari suuratul ixlaas ne xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. arfu nekk day am chiffre bu muy dëppool ci baatin. boo boolee chiffre yooyu yëpp nag moo lay jox adadu saare di 972. pour yàlla tamit buñ lay waxee adadam arfu ci nekk day tolloog ab chiffre mooy poids mystique wala arfu baatinam da koy boole ba turi mat mu jox la arfu turi lim jàpp ci baatin. kon ñaareelu baytu wa kaana haqqan secret suuratu ixlaas mi ngi ci. secret suuratu ixlaas nag moom mën naa faj lépp ndax xaajatan la moom mën naa faj bépp aajo. ndax li lay wan ne dafa dëppoo xasida gi sax ndax 972 yi boo ko dee seet juróom-ñeenti yaa xàqul tur yàlla wuñ naan yaa xàqu aji dëggu ji muy wa kaana xàqan di tur téere bi gën a siiw
xaqan ci xaq la jóge aji dëggu ji moom chiffre baatinam mooy adadam 108 lay doon téeméer ak juróom-ñett boo ko ñaartee maanaam boo ko multiplier ba 9 fois juróom-ñeent yoon ngay soog a am 972 ixlaas kon nekkee boo jëloon sa kurus zikkar yaa xaq juróom-ñeent yoon am nga benn suratul ixlaas fii nag ñaari du bay bi suur ixlaas yi ci ay tur yàlla la ko indee te moom ñaari bu nee kun rek mi ngi ñaan bu nee kun rek ma ngay ñaan indiwaat nag geneen suuratu ixlaas nag ci biir xasiida bi boo demee ba ca biir foofa dafay sara ak di leeral lim doon ñaan ci ñaareelu bayit yi maanaam ixlaas bu njëkk gi nga xamante ne juróomi tur yàlla la ko tëgg mooy bi ñëwaatee ba ni akramani xul huwa ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad naajaaniya llaahu mukarimu samad danaa jën bi kafaaniyal kamat ba ca yaa xayu yaa qayyum foofu indiwaat na fi sóoratu ixlaas waaye fii dafay leeral lam doon ñaan ak di fi sant mais ba mu nee kun yaa waliyu yaa xadir yaa nasir lil mu'minina innaka haadil basir booba la doon ñaan ci mbootum sóoratu ixlaas bu ñëwaat fii indiwaat ixlaas di ko leeral kon maanaam nangu na ko ci diggante bi fu mu ko nangoo mooy la muy ñaan fu mu ko nangoo mooy bay numéro 57 fan ne anin tafat madarati wa balwa bi fadli mu'nin liyal qaadal xulwa bi bay numéro 57 xam ne fii nii nag samay mettit ak samay balaa fi la ko suñ borom yemale kon ba mu nee kun mel na ni loola bokk na si lu mu doon ñaan bu ñëwee ba ci bayit numéro 57 di tolloog majit aji tedd ji xam nga ne ku suñ borom teggil say nattoo say balaa da ngay daal di tedd da ngay daal di commencé am ay prestige wala ko nangoo moo tax mu ñëw ba fii di leeral daf ni akramani teral na mu bi xulxu allaahu ahad ci mbootum xulxu allaahu ahad rabbi mooy moom sama borom walam yakun lahu kufuwan ahad moom mi nga xamante ni du am dendaale bu mukk bu la neexee ne maa teral boo xamante ni keneen duma ci fekk teraanga yoo xamante ni beneen mbindéef mënu ko amate ci kaw suuf wala neexee firee ko noonu ndax teraanga ji am na ñu ni sax ba ko naar ba laajee xasiida yi booba fekkoon na sëñ bi toll ci maqaama joo xamante ni newoon na waratu la bind ci soxlay àdduna wala mu ñaan ci soxlay àdduna ndax fa mu tolloon ca sunu borom seexlu woon na yooyu yëpp am na ñu ni sax bindoon na ko moo tax bu génnewoon xalima ak daa toog bind xasiida yi jamono dana dem ba naar bi dikkaat xerañu naar dana waral naar ba dikkaat ne ko waxoon nga ni dootoo ñaan ci jafe-jafe ak ci mbir àdduna doo bindati lu jëm ci sa borom ndax fi nga toll sa borom moo la ko seexlu la moo tax suñ borom suturaal ko ndax bu ko woon a gàntu ndax xaw si ab daal dimbal nit ñi bokk na ci seeni mission mënu koo gàntu te fekkoon na mu bàyyee ñaan lu jëm ci mbir àdduna wala mu bàyyee cee bind ko ñoom nag awliyaa yu mag yi suñu borom da leeni suturaal mooy ay xeeti teraanga yoo xamante ni da leen koy bàddil buñ tolloo ci diggante yu mel noonu mënta gàntu naar bi te waxoon na ni dootul bindati ci lu jëm ci àdduna moo tax ba muy jug di dugg sa néeg ba amoon na yaqin ni suñ borom dana ko wallu ci teraangaam yooyu na nga ko wallee woon sa géej gi ba muy sànni daram ba di kàbbar yooyu ay xëy teraanga yoo xamante ni awliyaa yu mag yi la ko suñ borom di defal suñ borom du leen gàccaal te leen di suturaal
moo tax mu ne akramani teral na ma day bi xulxu allahu ahad ci mbootum suratul ixlaas rabbi moom sama borom bi nga xamante ni walam yakun lahu kufuwan ahad du am dendaale bu mukk wala nga ni xeeti teraanga yoo xamante ni nit du ma ci fekk ba mukk najaaniya fegal na ma gàcca gu àdduna ak gu àllaaxira mag sama ñooñ allahu moom yàlla al mukarimu samat moom mi nga xamante ni mooy kilifa gi nga xamante ni mooy teral ñëpp te najian kon nag war na maa mën a yaakaar bi ci moom yàlla kafaaniye mu fegal ma kamat ay pexe doomu aadama ndax booba tubaab yi am na leneen lu ñu doon fexe njaareem ngir bu dikkaatee moo tax mu ne war na maa mën a yaakaar ndekam fegal na ma gàcca gu toll noonu war na maa mën a yaakaar pakk-pakk yi àdduna yi nga xam ne ay pexe nit la mu fegal ma ko moo tax ba mu jugee gànnaaw ba mu génne wakkaan xaqan ci la mucc si balaa ak i pexe doomu aadama ba mu jugee gànnaaw ñu bis njaareem ba ni mu wootee màggal gi daa yi tàmbalee sant ndax booba balaay jeex na pexe tubaab bi jeex na tubaab bi nag bu seen pexe jeexee ñaaree bu mu jéemee jëm ba sonn mënuñu ñaaree dañuy ragal defet dañuy nekk di bind naan ay il a été mis en résidence surveillée nangam ak nangam di rafetal seen defet mais ba mu génnee wakkaan xaqan ñaan ci suñu borom su la suñu borom teggal ko ay balaa ak i natt moo tax mu ne xanin tafat madarati wal balwa fàttali moox nin la gën ci moox nin nga nag ci la seddale sama xol bi li xaadal xulwa ndax moox nin ay xéewal la xéewal yoo xamante ni kenn xamu fu mu yem moom nag la gën ci xéewal yooyu mooy lam ni woon kanzil kitaabu waaye xadis wal adab moom la ko suñu borom seddalee xolam la des ci moox nin gi nag mooy li des ci xéewal yooyu ñun doomu aadama yi ak i taalibeem la ko fàggu moo tax bi mu ñëwee njaareem teg na ci ab diir bu gàtt daay woote màggal commencé sant moo tax bi nee xañ defat madarati wal balwa bi fadli moo ni lee xaada xuwa mu ne la xoo sukóor ya ñeel na ko sama cant gi sama màggal ilal jannaate ba àjjana danaa ko sant danaa koy màggal ba àjjana daay li mun daay li mun naa wal am ni wal minaati mooy cant goo xamante ni fii la koy tàmbalee di ko sant ba àjjana du dog mukk yashkuruhu kulliya sama lépp laa koy sante xam yàlla lépp lu mu am danaa ko def cant boobu muy alal muy kàttan fil kitaab bi war naa ko ci téere bu sell bi bilaa muaadaatin te doon cant guy ànd ak ay waxi werante wala aadaati ak ay xiiroo ŋaayoo manees na ko dégg ay waxi politique ay waxi yeneen ak yeneen wala ay waxi pexe yu mel ni ay pexe génne fi jëlee fi màggal gi yu mel noonu moom war na ni du am wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin muy xasiida gu yéeme di xasiida ak xarba di xasiida ak histoire di xasiida gu boole ci gàttal xeeti xam-xam yu bëree bëri yu si bëri nag danañ ko leeral dikkaatee ci bayti ñaan yi ci bayit yi nga xamante ni ay barabu ñaanukaay la doon comme ni ma ko waxee ci ñaareelu bayit li kun yaa waliyu yaa xadir yaa nasir lil mu'minina innaka alhaadi basir foofu barabu ñaanukaay la am naafiu yaa karimu yaa muhayminu li yastajib wali desi yu hayminu mooy bayit numéro 28 foofu des na fa ñaan wërsëg bu yokk wala wërsëg bu gën a yaatu bu ñëwee ba si bayit numéro 111 di faraxanil jamilu niman nafiu enlaniyel maliku waxu rafiu foofu des na fa ñaan ak yëkkatiku wala ak palu boo ñëwee ba si wàlliyu yaa rahman yaa rahimu yaa xayu wa yaa qayyum yaa mukrim yaa bayit numéro 149 foofu des na fa ñaan ak mucc wala ak wér des na fa ñaan tamit ak woomal
des na ko fa ñaan bayit yooyu benn bu ci nekk dinañ ko indi ci waxtaan wu yaatu yaatalu te lenn lu ci nekk it danañ wax fi ñu ko teg ak li tax ñu wax ko mu leer ci boppu nit ñi kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu allahumma salli ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim